Ndiaye 2 fii ci Arène Nationale dimanche 21 mai 2023 ndeysaan yéen a gis Gris Bordeaux taxaw nii moo andi Serigne Ndiaye 2 andi Forza ndeysaan arbitre bi nee na ndax pare ngeen arbitre bi sifflé na dimanche 21 mai 2023 fii ci Arène Nationale diggante Serigne Ndiaye 2 ak Eumeu Sène Junior Serigne Ndiaye 2 Eumeu Sène Junior organisé par la structure Gaston Production. Eumeu Sène Junior door na Eumeu Sène Junior génne na ko ak coup ñaari géant la ñaari poids lourd la door na ko metti door na Eumeu Sène Junior mu tërëf Serigne Ndiaye 2 attention Eumeu Sène Junior attention dooran na ko attention Eumeu Sène Junior li mu nekkoon ci géew bi nga daanu Eumeu Sène Junior waa ji da lay doon ku nga daanu oh génnaat na Eumeu Sène Junior génnaat na ah la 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 deuxième avertissement troisième avertissement monsieur l'arbitre yaa ngi taxaw sama champ d'action monsieur l'arbitre monsieur l'arbitre monsieur l'arbitre naruma am chute bi ndeysaan fi nga taxaw baaxul monsieur l'arbitre mais Eumeu Sène Junior li lan la da lay dëj da lay dëj da lay dëj Gris une victoire Gris looy wax ci victoire bi t'es content xale boo ànd mu gaye lan la Gris un mot pour Iba Kane TV Gris un mot pour Iba Kane TV looy wax ci victoire Serigne Ndiaye 2 bi Gris la c'est maintenant c'est normal C'est un chemin pour lui. Mais les vrais adversaires,
adversaires. waaw c'est pas c'est pas. c'est pas Eumeu Sène junior. waaw les vrais adversaires. ah dañu war a ñëw. dañu war kan nga gis yoonam. non dama tudd tur mais dañu war a ñëw. ah ndeysaan. Gris 2 lay wax ci victoire bi. waaye xanaa kontaan rek. waaw waaw Serigne Ndiaye ñii du ñaay adversaire am. dëgg la Serigne Ndiaye mbër yu mag yi si kaw ñooy ay adversaire am. dëgg la te li si kanam raw li bët.